أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokki bi moy bindub juróom fukkeel bi ak ñeent muy numéro 54 ci bind yi nga xam ne moom lañ jagleel jàngat wéetal borom bi tabaraka wa taala. ñu tolloon nag ci jàngat lu aju ci àllaaxira ci ay pas-pas. ci bind bi weesu ñoo ngi woon ci kiy faatu ba tolloon ne dafay gis malaaka yi jël ci roowam ñu di ko bégal bu dee ne ab jullit la bu nekkoon ci li neex yàlla. mu gis nag ay malaaka yoo xam ne moom dañ koy xupp ak di ko tiital bu dee nag daa nekkul woon ci li neex yàlla mbaa mu doon ab yéefar. ca bële jotoon nañoo tudd ki nga xam ne ab jullit la nekkoon ci li neex yàlla, li ko malaaka yi wax, aay yi wax loolu ak xadis ba. ki nga xam ne nag moom dafa nekkoon ci li naqari yàlla, moo xam dafa nekkoon ci ay bokkaale mbaa ab yéefar la gëmul borom bi tabaraka wa taala, mbaa ab kàccoor la boo xam ne dafa nekkoon ci ay mooy yàlla nuroon ca. kooku nag bu tàmbalee sukuraat roogi tàmbalee génn, foofa lay tàmbalee gis mbugalam. bu dee ne ki nga xam ne ab yéefar la wala bokkaalekat, mbugal ma moom foofa lay tàmbalee te duutu dakk ba faaw, am da cee nar a dëkki. bu dee ki nga xam ne nag am mooy katu yàlla la woon waaye nag ab jullit la, maanaam mi ngi woon ak wiital yàlla bokkaalewul, mbugalam bu ko suñ borom jéggalul foofa lay tàmbalee. mu tàmbalee gis malaaka yi nga xam ne ñoo koy mbugal, waaye nag du ca dëkk ba faaw. moo xam ñaata at la ca nar a def, kem rek la ko na ay bakkaaram toll. am na ca ñu ca mën a yàgg lool, am na ci ñoo xam ne mën na am duñ ca yàgg, kem rek la nga xam ne daal noona la borom bi tabaraka wa taala nam ci mbugal ko ca la tolloo ki bakkaaram. looloo tax mbokk yi mooy yàlla jara moytu, ndax tey day boo ci xasee faatu man nga am njéggal ak borom bi ci saasi, doo dara du la dal. waaye nag wóorul, njéggal googee mën naa yeex a ñëw, nga nekk ca mbugal ma benn at, ñaari at, fukki at, fanweeri at, téeméeri at, léeg-léeg junni, mën naa doon ñaari junni, mën naa doon ñetti junni, mën naa doon fukki junni at, yàlla xam ñaata la war a doon. waaye nag bu dee ne ci ngëm yàlla la faatu moom, nga xam ne ab jullit la, yàgg-yàgg dana duggi àjjana, du sax mukk ci sawara. loolu nag ku ko xam da nga góorgóorlu bu baax a baax ci moytu bàkkaar yi ak di ko tuub balaa la ci faatoo fekk. amma ab yéefaraku bokkaalekat ñooñu moom buñ ci faatoo mar day taali ba duñ masa génnati ci mbugal ba faaw dañ ciy sax. suñ borom bi di nettali bu ñuy faatu mbir manam yi demee, mu ne walaw tara id yatawaffa alladina kafaru almalaikatu yadribuna wujuhahum wa adbarahum wa dhuqu adhab alxariq dhalika bima qaddamat aydikum wa anna allaha laysa bi dhallamin lil abid. nee na ko boo gisoon day yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, waxtu wa nga xam ne malaayka yi ñi ngi faat ñi nga xam ne dañoo weddi borom bi tabaraka wa taala, mooy di jël ci seen ruu yi, nee na dañuy dóor seen kanam yi ak seen gannaaw yi ndax di génne ruu gi, ndax ruu gi dafay
jafe génnee ndax day bañ a génn ndax xam ne tey ji moom mbugal la gis muy daw di làqatu ci yaram yi ñu koy génnee génnin wu metti wax ne day ànd ki dóor di dóor ci kanam gi di dóor ci gannaaw yi fo na ñuy dóor ngir mu génn nee na wa duqu adab al xariq ñu naan leen mos leen mbugalum sawara nag xam ne kon bu ñu faatoo mar d'Italie mbugal ma daal tàmbali feneen fa mu ne fa kayfa ida tawafathum almalaikatu yadribuna wujuhahum wa adbarahum dalika bi annahum ittaba'u ma askhata allah wa karihu ridwanahu fa ahbata a'malahum nee na mbate ndaka keroog boobee nga xam ne malaayka yi dañ leen di faat di dóor seen kanam yi ak seen gannaaw yi nee na la waral loola nag mooy dañoo topp lay merloo yàlla ñu bañ ngërëmam xam ne ci àdduna lépp luy merloo yàlla rek ñu nekk ca lépp lu koy gërëmloo nag ñu sori ko yàlla nag daal di mabbu seen jëf yépp ba nga xam ne foofu la ñuy mujj kon noonu la ab yéefar di faatoo suñ borom bi daal di nettali ki nga xam ne ab bokkaalekat la mooy ki fi nekkoon di jaamu leneen lu dul yàlla ci di ko ñaan ak di fob boppam di acc ay nit di dox fob ay nit ne moo ñooñu ñooy yàllaam ñooñu lay jox cëri yàlla yi mooy bokkaalekat yi mu ne fa man azlamu mimman iftara ala allahi kadiban aw kadaba bi ayatihi ana kan moo gën a tooñ mën a gën a màggug tooñ ci ko xam ne dafay duural yàlla ay fen wala muy weddi aayaam yi nee na ulaika yanaaluhum nasibuhum min alkitab hatta ida jaatuhum rusuluna yatawafawnahum qaalu ayna ma kuntum tad'una min duni illah qaalu dallu anna wa shahidu ala anfusihim annahum kaanu kafirin nee na ñooñ day bu malaayka yi ñëwee di leen faat malaayka yi dañ leen di laaj ni leen ana ñi ngeen fi doon jaamu ñu dul yàlla ana ñi ngeen fi doon ñaan aka yaakaar aka ragal aka wakkiirloo ka nga xam ne daal ñoom ngeen doon jaamu dañu doon fa dara ci jaamu di leen jox ñu dul yàlla loolu mooy waxtu ñuy faatu ñu daal di tontul seen bopp ne qaalu dallu anna ñooña kay sànku nañ gisatuñ leen ñun gis nga kon képp koo fiy bokkaale képp kuñ fiy bokkaale yàlla ki lay bokkaale fii ci àdduna la njëkk a xam ne moom perte na avant muy faatu sax malaayka yi buy gis malaayka yi ba malaayka yi laaj ko rek dana xam ne ñim doon wax ñëpp gisatu leen sànku nañ wa shahidu ala anfusihim annahum kaanu kafirin nee na nag ñu seede ci seen bopp ne ñoom ñii ndekk ñu weddi lañ woon dañ doon bokkaale yàlla ñoom ñii day dañ doon bokkaale borom bi tabaraka wa taala kon mbokk yi bokkaale lu jara moytu la ndaxte day boo ko xasee def boo ci faatoo mar d'Italie mbugal ma dafay tàmbali te bu xasee tàmbali duutu tëjee day continuer rek ba faw te ñooñu nga foogoon ne bu ëllëgee maanaam waxtu wa nga xam ne dangay faatu ñoo lay gàttandu wala ñoo lay dimbali wala ñoo lay aar ci yàlla ñooña moom yow doo leen gis bu ko defee nga naan dallu anna sànku nañ ñooña yow da nga leen di bañ sax ndax coono yiñ la teg ci sa àdduna jafe-jafe yi nga doon dund ak ni nga doon sonne ci ñoom tey nga dem ba tollu fii nga xam ne yaa ngi génn àdduna jëm nag àllaaxira nga yëg ni li nga doon def lépp zéro la nga yëg ni ñii ay nit yu la doon nax lañ nga yëg ni ñii tey mënuñ la fee jariñ dara mar d'Italie sax tem nga dem àgg fekk leen ñoom ñi nga doon foog ne ay ñoom ñoo lay aar ci yàlla nga fekk leen ca mbugal ma ñoom seen bopp yàlla di leen mbugal bu dee ne ay bokkaalekat lañ boobaa ci nga xam ne ndeke perte nga te dara tegula ko lu dul bañ a wéetal borom bi tabaraka wa taala xanaa fopp sa bopp di ko aj ci ay nit ba di jàpp ne ñoom ñooy def yi yàllay def wala ñooy yor place bi yàlla yor ci yow
nga di leen jox cërub yàlla ci di leen ñaan ak wékk sa bopp ci ñoom. mbokk yi lan moo gën a metti loolu? lan moo gën a metti nit ki dem ba ci waxtu woowu mu door a yëg ne nag ndekete wóote ñii mu nekkoon di aju ci ñoom ñépp ba di leen jox cëri yàlla ci di leen ñaan ak yaakaar ak ragal ak yépp ndekete wóote dañ ko doon nax ak a metti. bu ko defee mu bëgg a delluwaat àdduna naan law anna lii karratan ak a neexoon ak dellu rek ku ndaw ma am ko ci àdduna fa natabarra minhum kama tabarra'u minna ñu dañ ba set wecc ci ñoom comme niñ dañe tay ba set wecc ci ñoom ak metti. te wallahi alladi la ilaha illa huwa képp ku fi bàyyi wéetal yàlla dem di bokkaale borom bi tabaraka wa taala keneen comme man di doon booy faatu lii ngay gis muy lu wóor loo xam ne alquran ko nettali yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nettali ko. tey nag nit dana topp ay njortu yu bari nekk ci la ko neex ndax ay dig yuñ koy dig ay wax yuñ koy wax waaye ñooñee koy dig ko wax waxuñ ko alquran de waxuñ ko sunna de seeni waxi bopp lañ koy wax mu nekk ca loola gëm ko nekk ca loola ba keroog buy faatu nag gis ne ndeke li yàlla doon wax ak li yonent bi doon wax mooy li nekk ya ci des yépp ay foo la muy matt loxo ba. wa yawma ya'addu adh-dhalimu ala yadayhi yaqulu ya laytani xoolal de day mat loxo ba naan aka neexoon ittaxastu ma'a rasuli sabilan aka neexoon ma jël yoon wa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jëloon mooy dem mu nekkoon ci alquran ak sunna. yaa laytani lam attaxid fulaanan xalilan aka neexoon diw duma ko jàpp xarit aka neexoon diw duma ko xam booba ci tur walay jaar diw mooma sànq laqad adallani an dhikri ba'da idh jaani diw mooma sànq loolu lay wax. moo taxoon ba nanguwumaa topp alquran ak sunna moo taxoon ba nanguwumaa topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bañ ma daan woo ci wéetal yàlla diw mii moo taxoon ba moo ma daan baare naan ma affaire bi yépp defar naa ko yow kay man bu ëllëgee yamal qiyaam maa lay defal lii moom mii la woon laqad adallani an dhikri ba'da idh jaani. mbokk mi yaa ngi dund faatoogoo rikki yàlla wala kenn nax ci sa àlaxira naan la nii lay demee da nga fa am lii danaa la fa defal lii ba di la dugal ci bokkaale. ki la mën a wax dëgg kenn dong la mooy kene la mbir mi yépp mi ngi ci loxob yàlla ko téyel boppam moom mooy jéggale bàkkaar moom mooy dugale àjjana mooy dugale sawara kum bëgg a mbugal kenn mënta dox sa digganteeg moom kum bëgg a dugal àjjana kenn mënta dox sa digganteeg moom mooy que kenn mënta tax ba du la dugal àjjana. yawma laa tamliku nafsun li nafsin shay'a wal amru yawma idhin lillah keroog kenn du fa mënal kenn dara lépp ci loxo yàlla lay nekk moo ko yoral boppam. loolu aaya bu wér kéng la ki taxaw naan la maa lay sawee ci sawara maa lay sowee ci sawara maa lay dugal àjjana maay def nii na la indile aaya yu leer na la indile xadis ka door a gëm. bu dul loolu nit dana la nax ci ay waxi boppam ba nga gëm ko topp ko ba àgg ci fob cirub yàlla di ko jox cirub yàlla nga di ko jox di ñaan booy ñaan nga koy ñaan booy wallu ngay wallu ci moom booy wakkiirlu di wakkiirlu ci moom jàpp ne moom mooy borom cir ba ca yàlla ba nga xam ne moom lu ko neex mu am fa nga ñëw nag ba àllaaxira ndekete wóote mbir mi nga doon gëm foo la bokkaale la ay foo koy waxe ji delluwaat gannaaw mënta nekk foofu mbugal rekk a fa am wala njéggal. ndax booba da ngay jàpp ne da nga naan comme que léegi xam naa ne mbir mi ndeke foo la woon léegi nañ ma may nag ma delloo nag yi ma doon bokkaale yàlla yépp ma weddi ko nag daal di wéetal yàlla déedéet. suñ borom bi tabaaraka wa taala wax na ko de nee na bu fekkee ne bi yàlla digge ñëw na maanaam waxtu yi nga war a faatu nee na duñ la mën a bàyyiwaat lu toll ne aw waxtu sax. ida jaa ajaluhum la yastaxiruuna saa wala yastaqdimuun duñ la bàyyi nga dellu de
moo tax suñ borom bi waxaat ko ci beneen aaya mu ne bu fekkee ne maanaam ñi ngi leen di faat si dañuy wax ne may ma dellu la'alli a'malu salihan fi ma tarakt ndax ma mën a jëf ju baax ci li ma bàyyi bu doon ko doon bokkaale mu ne ndax ma mën a gaaw witalaat yàlla ne la kalla innaha kalimatun huwa qailuha nee na ëpp talaw du mën a demee noonu de doo dellooti lii baat la booy wax rek saw làmmiñ ma yow ma dellu déedéet wa min waraihim barzakhun ila yawm yub'athun barzakh moo nekk sa gannaaw ba keroog ñu lay dekkil kon dellu moom wees na léegi nag la nga doon jëf lañ lay daal di tàmbalee fay mbokk yi lii dafa jara bàyyi xel mu ne mbir mu raglu la nit ki nekk ci xaalatu sukuraat roowam di génn muy xool di gis ay malaaka yu koy tëkku ne dañ lay dugal sawara tey lan mooy sabab bi da nga doon bokkaale yàlla ci diw mii nga xam ne yow moom nga defoon sa àdduna yépp ndikite wuti ci am bokkaale yàlla ci nga nekkoon ak moom danga ko tegoon palaasu yàlla la ilaha illallah nga xool diw mu taxawoon naan la bokkaale ma yàlla naan la man maa ngi nga gis ko moom mii tey moog yow a bokk xaala tey ñu ngi ci mbugalu yàlla kon looy wax bu ëllëgee keroog looy wax kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di ñuy wax ci ab xadis bu gudd boo xam ne daf ñu ciy nettali ñiy faatu ndaka la ñuy faatoo keroog jëloon nañ ci ki nga xam ne ku baax la buy faatu ndaka la ko malaaka yi faate ci di ko bégal di génne ruugi ndànk ak di ko bégal nee na jaam bu gëm yàlla bi bu fekkee ne dafa nekk di génn àdduna di jëm àllaaxira ay malaaka dañuy wàcc yoo xam ne ci asamaan la ñuy wàcc nee na seen kanam yi day weex tal mel ne ab jant nee na ñu yor ay sàngaay yoo xam ne ci càngaayu àjjana yi la loolu bu dee ni kiñ jëm si ci waa àjjana la bokk yor ca parfum yooya nee na bu ñëwee daal di toog foo xam ne dañ koy sori ba nga xam ne bu xoolee fa bëtam yam foofu la ñuy toog yooyu mooy malaaka yi nga xam ne ñooy dimbali malakul mawti mi ñoom dañuy toog di xaar ñu jox leen digal nee na bu ko defee malakul mawti mi daal di ñëw bu ñëwee day toog ba ci bopp bi moom mi war a faatu te fekk ci waa àjjana la bokk mu ne ko yow boroom bakkan bu tey bii génnal jëm ci jéggalu yàlla ak ngërëmam nee na bu ko defee roogi daal di génn comme ni nga xam ne toq ndox noonu lay génne ci biteel bi maanaam génnin gu woyof day yol noonu daal di génnin gu woyof a woyof nee na bu ko defee mu daal di koy jël bu ko jëlee ñooñee mu àndaloon ci ay malaayka yu koy jàppale dañuy gaaw njëkkante ko moom daal di koy jël daal di koy def ca càngaay yooyu ñu indi daal di cay laal gëtt googee ñu ëndaale mooy parfum yi bu ko defee mu daal di am xet gu neex roogi comme lu mel ne xetuk misk gi gën a dàq ci xetuk misk bu ko defee ñu daal di yéeg ak moom ci asamaan si nee na duñ romb ci am mbooloo malaaka lu dul ñu ne oh macha allah lu dul ñu ne ma hadihi ruux at tayyib waaw roogu tey gi moom gan la ñu ne kii di mooy diw doomi diw nee na ñu tudd ko ci tur wa gën a rafet wañ ko daan tudde ci àdduna nee na noonu la ñuy def ba àgg ak moom ci asamaanu àdduna ñu daal di ubbi ñu sàkku ñu ubbil leen ñu daal leen ubbil asamaan suñ toll malaaka ya nga xam ne ñoo ñu gën a jege mooy ñi nga xam ne ñooy malaaka ya gën a am pouvoir daal di koy gunge ba mu àgg ca asamaan ba ca topp noonu lay def di dem ba àgg ca asamaanu juróom-ñaareel ba bu àggee foofa borom bi daal ne bind leen sama téeréeb jaam ci illiyin te ngeen delloo ko nag roogi ngeen delloo ko ca suuf ndax foofa laa leen binde te foofa laa leen di delloo te foofa laa leen di génneewaat beneen yoon nee na ñu daal di delloo rooga ca yaram wa
buñ ko delloo ca yaram te loolu mooy buñ ko suulee ba pare nee na fa yatihi malakaan ñaari malaaka ñoo koy dikkal ba tey ñi ngi ci ki nga xam ne maanaam ku nar a texe la nee na ñu daal di koy toogloo ci bàmmeelam ñu daal di koy laaj ne ko kan mooy sa borom mu ne sama borom te mooy yàlla loolu mooy kan nga doon jaamu gis nga laaj boobu dañ lay njëkk a laaj boo duggi sa bàmmeel mooy affaire wéetal yàlla bala ñu laa laaj dara loolu lañ lay njëkk a laaj ba pare foofu moom ku doon bokkaale rek foofu ngay njëkk a amee problème buñ ne laa kan mooy sa borom ka nga doon bokkaale doog nga mën a tudd kii ne comme que yàlla rek la doon jaamu mu ne yàlla de sama borom ñu daal koy laaj lañ mooy sa diine mu ne sama diine te mooy l'islam kon foofu bu doon beneen diine la nekkoon bu dul diine l'islam am na problème ñu daal koy laaj ne ko kii nga xam ne moom lañ yóndi woon ci yéen muy yonent bi sallallahu alayhi wasallam maanaam laaj boo xam ne day aaj ndax gëmoon nga ko mu ne kooku day mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom lañ yóndi woon ci ñun mooy kon moom gëmoon na ko ñu laaj ko yow lan nga jàngoon luy sa xam-xam mu ne damaa jàng téere bi yàlla bi daal di koy gëm daal di koy dëggal nee na am malaaka daal di woote ci asamaan ne sama jaam bii de li mu wax lu dëggu la gëmoon na ne maay yàlla gëmoon na yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon na jàng alquran dëggaloon na ko daan ne kon nag lalal leen ko ca àjjana ngeen solal ko ca àjjana ngeen ubbil ko buntu àjjana yi nee na bu ko defee xetuk àjjana gi tam ak parfum ak yépp rek daal di koy tàmbalee dikkal ci bàmmeel bi nee na ñu daal di koy yaatalal bàmmeelam ba nga xam ne fa bëtam mën a yem foofa la bàmmeel bay yem ndax na muy yaatoo nee na benn waaye daal di koy dikkal boo xam ne ku rafet kanam la ku rafet yére yu mu sol la yor xeet gu neex daal di ne ko bégal ci li lay bégloo tey jii mooy bis bi nga xam ne moom lañ la doon dig moom mii mu daal ne mu wax ak waa jooju koy bégal ne ko yow yaay kan yow mii di sa kanam gii moom kanam la guy bégle lool mu ne ko man maay sa jëf ju baax ja nga daan def bu ko defee waa ji daal di bég daal ne yow borom bi ay waay taxawalal yawmal qiyaama tey ba ma mën a dellu ci sama njaboot ak ci sama alal ndeysaan kooku xam na ne texe na yonent bi daal di continuer nag ci xadis boobu di wax nag jaam bi nga xam ne moom ab yéefar la wala kàccoor la bu jam moom bu nekkee ci sukuraat ndaka lay def loola ci darsu bii di ñëw ci la ñuy àggale xadis boobu barakallahu fikum ahsanallahu ilaykum yàlla nañu yàlla may ñun ñëpp ñu bokk ci jaam yi nga xam ne bu ñu sukuraat yàlla da leen di bégal ñu war a dellu nag ca seen borom nekk ñoo xam ne yàlla da leen di gërëm barakallahu fikum ahsanallahu ilaykum wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh